xamante ne si mën nañ séentu danger ci jadd yu rek mooy période boobu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax profito ji def sarax ñaan ngir suñu borom musal ñu ba duñu dund ci jafe-jafe yi nga xamante ne si moom la ñu dundoon daaw. boo xoolee it moom dafay nekk loo xam ne dafay wabaale ci bidiwu xamar ren nag bu dee commencé dafay commencé ci bidiwu suxrata moom mooy bi nga xamante ne si moom mooy gën a not ci moom. loolu moo tax mën nañ jàpp ka ne at mi mën na nekk at boo xamante ne si bu dal lay doon rawatina si wàllu yëngu-yëngu ci commencé dafay commencé ci bidiwu suxrata moom mooy bi nga xamante ne si moom mooy gën a not ci moom. loolu moo tax mën nañ jàpp ka ne at mi mën na nekk at boo xamante ne si bu dal lay doon rawatina si wàllu yëngu-yëngu ci wàllu politique. ñu ngi jëm ci élection séntu nañu li nga xamante ne si mooy coow am waaye jàpp nañ ne mën na nekk élection yoo xamante ne si mooy gën a dal ci histoire politique gu Sénégal maanaam élection yoo xamante ne si dañuy egsi rek romb ko jàll fàtte ko. en tout cas loolu la ñuy ñaan yàlla ala kulli xaalin mu nekk élection yoo xamante ne si yu dala dal lay doon te loolu mooy li nga xamante ne si moom moo